salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax encore une fois di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nee naa saa bu heure bi jotee rek damay daal di am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw jàkkaarloo ak yéen ci seen biir émission Mayna Show émission bi nga xamante ne yéen a ko bëggal seen bopp émission bi nga xamante ne yéen a ko diwoo daal sangoo ko peut-être daaleex moom dina raw moo tax rek saa ma tàmbalee damay nuyu ñëpp ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla gën ñoo may gudd fan gu ànd ak wér yàlla may ñu kattan ak doole ba saa su jot rek ñu daal di ñëw toog defal leen ko bégal leen yéen itam ngeen daal ñuy bégal ndax émission bi noonu loolu la laaj ba tax na damay ziar képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi ñuy kilifa diine ak kilifa aada baax a baax ñoom tam di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ndombu tànk bi muy président di premier ministre Amadou Ba ñu ngi koy nuyu baax a baax démb rek récemment la ñëwoon seet si waa Wakaam nuyu waale baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye suñu maire bu dal bu baax bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yéen boyof si kawam di ko ñaanal aussi lépp li nga xamante ne mérite la si Wakaam la suñu borom defal ko ko te nag ñu ñaan yàlla Wakaam ñun ñëpp ànd booloo doon wenn say ndaxte wenn say kat moo gën lépp wax dëgg yàlla ndaxte fii xiiroo ak ŋaayoo xaju fi ba tax na ñu ñaan yàlla rek fi képp koo xamante ne rek yaa ngi biir Wakaam dañuy ñaan rek ngeen boo daal di nekk benn ndax bi nga xamante ne moom la Wakaam bëgg daal di koy am boo jógee foofu nag ñu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy jaraaf yi jaraaf ki nga xamante ne moom mooy sama xarit bi jaraaf yi sundooy maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waayam nuyu aussi saltige bi Pambay Gueye Dieng nuyu baax a baax tonton Dewandoo ñoom ñëpp nee naa képp koo xamante ne imam nga baa nga nekk si réew mi yor fi ndomb tànk baa nga nekk nga nekk ki nga xamante ne moom moo ŋànk kilifa diine yëpp ziar nañ ñëpp jox ñëpp seen waa ci waay di ziar baax a baax sama wasila bi di Serigne Babacar Sy borom bonekaare bi yàlla na yàlla gën a woyofal suuf si kawam yàlla yokk ay leeram tàngi si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma leen ko waxee nee naa saa bu Mayna Show tàmbalee rek damay daal di dugg bu baax a baax fi nga xamante ne moom mooy si hôpitaux yi ñaanal ña fa nekk bu baax a baax yàlla dafa leen jàmm yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di delluwaat seen kanam njaboot yàlla mën na ko te da koy def ñi nga xamante ne aussi saa bu ñu xëyee dañuy am tawat mais bëgguñu toog seen kër ndax bu ñu toogee dara du baax dañuy daal di génn uti li ñu am dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla dimbali leen ba leen tax a génn suñu borom may leen ko ñu ñëwaat si jàmm ak salaam seen biir kër si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na la bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw dañ leen di ñaanal ñoom tam yàlla na yàlla dimbali leen fa ñu nekk te jëlee leen fa bu baax a baax te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat yàlla mën na ko te da koy def ndax nee naa la damay ñaan souvent nee naa saa bu 31 décembre jotee rek ki nga xamante ne moom mooy suñu président Macky Sall day daal di bàyyi ñoo xamante ne ñoom dañ foo yàgg mais damay ñaan rek saa bu ñu commencé di dindi ñooñu yàlla nañ dindi ñëpp yàlla ñëpp ñibbi seeni kër yàlla mën na ko te dina ko def insha allahu rabbi ñëpp dina ñibbi seeni kër bu neexee yàlla ndaxte loolu souhaité nañ ko te bëgg nañ ko loolu yàlla nañ xëy rek prison yëpp raaf kenn du fa nekk mu toogaa saalam ba ñëpp wuy gi suñu borom noonu la fa demee ndax kenn ñaanu ko yàlla mais nag lu mënul ñàkk la si doomu aadama ba tax na dañuy ñaan rek ñi nga xamante ne ñoom dal yàlla na yàlla may xolumuñ ba tax na su ma fa jógee nag damay daal di dem si ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu nekk si këru dëgg ga ñu ñaan leen baax a baax ñoom tam yàlla na yàlla yërëm leen xale leen àjjana yàlla defal leen shifa bu baax a baax yàlla dimbali leen ba xal leen àjjana yàlla mën na ko te da koy def insha allah ndax moom borom yërmande la te lu mu yor rek jaam jeeka moom te buñ koy ñaan rek dafay daal di maye yàlla boo ko ñaan daf lay may man xam naa si dara ba tax na dañuy ñaan baax a baax ñëpp ñu jiitu yàlla yërëm leen xay leen àjjana woy for suuf seen kaw rawatina sama baay bi nga xamante ne moom mooy jiitu ak base yi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante may mën a caam tam duñ ko fàtte docteur Pape Diop tam duñ ko fàtte benn yoon ñoom tonton Mbaye Mbër papa Aziz ñoom papa Ngala Gousse ñoom ñëpp ñaan leen bu baax a baax yàlla suuf woyof seen kaw te ñu degge sa àjjana yi gën a kawe yàlla mën na ko dina ko def ay ca ñu noonu lu mënul ñàkk leen rek faaw mu am ndax nee naa leen sama biir émission lépp fii am man des fois damay ñëwee ni ma neex tey nag gis ngeen damaa sañse mbay damaa bëgg nga jëlee ma lii mbay jëlee ma li ma sañse tey li ma sañse tey damaa filfulaale sànni ko def simple ndax tey dafa am ku fi jaar ki fi jaar nag moom mooy Mbaye Style Mbaye Style borom marché Wakaam moom mi nga xamante ne moom Mbaye nee naa la lu mu ñaw baaxul moom Mbaye dama koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar gis ngeen li nga xamante ne moom la Mbaye def Mbaye tey daf ma génnee balage chemise gis ngeen tey la mooy def gis ngeen nii ëpp na li dafa ëpp bay tuuru temps yi daal saa textile ñëwee sañsel te su ma sañselee il faut ma dem si Mbaye mu dagg ko def ko nii def ko yëfu bandi yi Mbaye nag muy marché Wakaam nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si li ma sol
te am na nouvelle bu neex ma leen di pare wax mais xool leen li ma sol ba pare Mbaye ko ñaw mu ngi nekk marché Wakaam si kaw nee naa la boo bëggee lu mel nii mbaa lu raw lii da ngay dem seeti ji ko moom Mbaye style mi ngi marché Wakaam numéro téléphone am nekk 77 377 83 91 77 377 83 91 am na nag ñaari numéro mais boobu moom boo si ootee incha allah di nga ko daal di jot su ma fa jógee rek nag daal di remercier baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Darou Salam Textile nee naa la ñoom kenn du ñoom si mim wax dëgg yàlla ndaxte lépp lu ma sol si tissu rek fa laa ko jëlee Darou Salam Textile temps ñoo ma yor di ma corote di ma daggate gis ngeen lii la ma sol yéen ñi ngi seetaan si Facebook bi damaa bëgg ngeen partagé waale lien bi partagé leen ma ko yéen ñi seetaan YouTube tam partagé leen ma ko defe naa loolu boo leen ko defee dafay gën a baax bu ko defee rek ma daal di nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Diop Gane Tabara nuyu naa ko baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér mu toog ba fekkee suñu njariñ yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax ñun loolu ñu bëgg mu fekkee lépp ñu bañ a séddale dara si ginnaawam di ko ñaanal bépp yaay yëpp ñu leen koy ñaanal parce que ñoom suñu yaay leen te dañoo baax suñu wax dëgg yàlla gannaaw suñu borom yaay la ñu dénk kon nag nañu ñaan rek suñu borom may ñu lépp loo xamante ne bëgg nañ ko mbébét suñu rek yàlla na ko suñu borom may ba ñu daal di def li nga xamante ne moom la ñu bëgg def ayca 78 la numéro bi téléphone bi 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne boo bëggee dugg si émission bi foofu ngay jaar nee naa nag émission bi dina si wéet benn yoon dama si ànd bu baax a baax ak nga xamante ne ñoom ñooy waa Darou Salam Textile ànd si ak aussi waa référence tissu ànd si aussi ak Bas ñi nga xamante ne moom mooy jaay lépp loo xamante ne jigéen soxla na ko ànd si aussi ak nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam moom itam ànd si ak ki nga xamante ne aussi laf cat kay laf cat ànd seeg nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy muy Ali Diaw nekk fële sa croisement Wakaam di fa jaay ay rideau yu rafet moom tamit rideau dafay jaay ay drap ki nga xamante ne moom mooy waa Darou Salam Textile ñu ngi nekk Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 ñoom itam mën nga leen seeti ji boo bëggee tissu bi ma sol baa nga bëgg tissu yu rafet comme ni ma teg fii di ko maye da ngay daal dem foofu ñu Colobane marché Gambie seen numéro téléphone nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 yow mi nga xamante ne aussi bëgg nga waa référence tissu sol seen tissu ñoom tam da ngay dem Colobane marché Gambie rue 41 angle 42 fekk fa Baye Serigne Niang moom tam mu daal lay defal li nga xamante ne moom mooy tissu yu baax nee naa la bépp tissu góor rek moom Baye Serigne daf koy jaay li nga xamante ne aussi moom mooy maquillage bu baax nee naa dama seeti ji Bas mi nga xamante ne mi ngi nekk fii croisement Wakaam di jaay ay bagage yu baax macha allah lépp lu jigéen soxla rek moom Bas daf koy jaay waaye kenn Nafika borom Jamal accessoire gis nga li nga xamante ne moom la fi teg lii nag dañ koy maye nee naa man li ma fi teg lépp dañ koy maye waaye dafa am anam ñu koy maye parce que dafa am ñoo xamante ne dañu nekk fidèle auditeur ak fidèle auditrice dañuy woote saa bu émission bi jotee ñoom daal la ñuy xool ñi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu woote ñu daal di xool seen numéro daal leen koy jox ay ca numéro téléphone baa ñoo seen bas écran nee woon naa leen décembre du yomb te incha allah suba di ngeen si xam dara décembre du yomb parce que lépp li nga xamante ne mën nañ ko rek dinañ ko def mooy nuyu baax a baax au passage ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Ndiaye nuyu waale tonton Ablaye Ndiaye nuyu waale aussi tonton El Hadj Gueye nuyu waale comme ki nga xamante ne moom mooy Seydou Kane borom maire Wakaam maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu aussi honorable député Moussa Diakhaté ba nekk sa assemblée nationale maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom itam macha allah ndax jàpp nañ si yëf yi trop bi si jàppul woon amaana li ma dara def suba du ma ko def mais ñoom ñoo si jàpp dimbali ma ba lépp lu ma bëggoon rek suñu borom dimbali ma ba ma daal di koy def ba tax na rek bu subaa jàmm incha allah ngeen daal di toog à partir de tey nag ngeen di commencé jël seen téléphone di woote may bind tuur yi suba incha allah su ma ñëwee rek mu neex ñi nga xamante ne ñoom tonton Ablaye Ndiaye borom cité avion ziar naa la bu baax yow kenn du yow suñu réew wax dëgg yàlla ndaxte nee na moom lu ma nekk rek daf siy nekk ba tax na aw ma fayal dama koy baax yaay mu fayal ma ko tonton Moussa Ndiaye même chose tonton El Hadj Gueye même chose honorable député Moussa Diakhaté même chose temps yi moo ngaan ko lépp assemblée bi nii ay que 78 la 116 82 38 sama téléspectateur bi di njëkk a dugg laay xool damay xool ki di njëkk a dugg ku njëkk a dugg rek ma xool ba xam nan laa mën a def ak yow ndax xam ngeen ne tey su ma sañsee damay daal di fuuy man su ma sañsee damay mel ni ma neex mu ngi noonu ay ca damay nuyu waa Ngor nuyu waa Yoof nuyu waa Cambérène nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pikine Géejawaay nuyu waale fu bu baax a baax Tata Sawzu Faali moom tam maa ngi koy nuyu baax a baax am na loo xamante ne mu ngi koy waaj mais dinaa si ñëw ak yéen léegi-léegi nuyu waale bu baax a baax waa
waa Kër Massar maa ngi leen di ziar nuyu war a baax waa Bamako waa Côte d'Ivoire waa Guinée Bissau waa Gambie waa Italie France Espagne États-Unis Angleterre Belgique fépp laay dugg parce que télé bi fépp la egg ba tax na dañuy ñaan yàlla rek lépp lu ñu bëgg rek suñu borom dimbali gis waaye ay ci dëkk damay daal di ubbi rek sama émission Mbaye Style maa ngi lay ziar baax a baax borom marché wakaam moom mi nga xamante ne tey moo fi fël mais dama am nouvelle bu neex pour xale jigéen ñi laaj leen ma la balaa may wax la damay jëli ji clip bi ñëwaat le temps que ñu woote bu ko defee rek ma xool am naa fi 5 tenues yoo xamante ne robe bu sexy la robe de soirée boo bëggee génn 24 mbaa ngay génn 25 mbaa ngay génn 31 jàppaleen ni am naa fi 5 tenues yoo xamante ne dama koy maye te Mbaye Style moo ma ko jox waroon marché wakaam boo leen demee mu jël leen seen taay bu mu baax ñëwal leen yëre génn ngeen soo ko fulaale sànnee ko foofa toj ayca bu boobu baaxee muy Kéba Seck bi nga xamante ne chaque jour moom laay tijjee nga jox ma ko ma daal di si bégalee ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mënti léegi si àdduna bi ma may ko ñëpp nag xale jigéen ñeeg góor ñeeg damaa bëgg nag ñu ñëpp àndandoo ñu wàcc si suuf ay ñu dem jëli ko te ñëwaat Kéba Seck en attendant ma xool ñi nga xamante ne ñoo commencé woote bëgg naa nag ngeen def nànk si ligne bi ndaxte damaa bëgg 78 la 116 82 38 maa ngi wax léegi ne dama bëgg ngeen def nànk léegi da wëri si ligne bi allo salaamaaleykum allo oui allo oui bébé ça va noo def jaaree ziar naa la ci loo nekk naka waa Medina ñu si jàmm baax waaw lool la maa ngi lay ziar bu baax dëgg la kay maa ngi nii démb dama nekkoon si ay lijjanti moo tax waaw dama demoon sur le terrain moo tax des fois damay wàcc sur le terrain moo tax doo leen ma gis si émission bi loolu la naka mu waaw dëgg la loolu moom dëgg la moom kontaan naa bu baax si waa Medina merci beaucoup Diarra maa ngi lay jaajëfal bu baax waaw moom laa lay tegal nii allo oui bébé waaw d'accord moom laa lay tegal jeex na ñoo far Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon Diarra di woote fële ba Medina nee naa maa ngi nuyu waa Dakar Plateau Medina Fass Gueule Tapée Colobane nuyu waa sama xarit bi nga xamante ne moom mooy sukkay bu Almadi maa ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi waa cité Makuy Faye ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar waa Pikine Guédiawaye ziar aussi waa Medina surtout waa Medina ndaxte ñoom ak waa Colobane ñoom dañoo bëgg émission bi waa Sandaga maa ngi nuyu képp koo xamante ne rek commerçant nga foofu di fa jaay loo mënta jaay ziar naa baax a baax jëla sa wàcc waay ay kat tasaw faali maa ngi lay ziar bu baax a baax léegi rek maa ngi lay tudd nee naa am na loo xamante ne mu ngi koy waajal mais dinaa si ñëw léegi si kanam incha allah ñu daal di gis li nga xamante ne moom lay def foofu mu dëkk mën ko taasawsu bëgg naa tam yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan muy Facebook bi di YouTube damaa bëgg ngeen partager émission yi ndax nee naa leen suba fii du yomb dëggantaan man fu ma nekk rek day dugal dugg génn loolu la yàlla dogal ba tax na rek dañuy ñaan rek yàlla nañu yàlla gën a dimbali defal ñu jaam baax a baax Issa Gueye borom wakaam maa ngi lay ziar bu baax a baax borom ne ci rafet yi ay ko 78 la 116 82 ak 38 kooku allo oui allo oui ça va bien soxna si noo def maa ngi fi mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi tudd Ndeye Penda foo ñuy woowee Ndeye Medina naka waa Medina maa ngi si jàmm yéen si jàmm ça va bien waaw yéen a ngi suivre émission mu leen di neex yéen koy suivre tey maa neex na leen neex na tey neex na tey waaye rasta yi laa def loo si rasta yi damaa jong ma waaw masha Allah tabarkallah kontaan naa si yéen merci beaucoup merci waay jaajëf Aïcha mi ngi noonu nee na damaa jong ma yow xool nga ma de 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 arrêtel de Aïcha mi ngi noonu nee na wax nekkoon léegi si laay revenir mais damay nuyu baax a baax ñetti temps sawju Aïcha ma sol verre yi mbay sama sac boobu am na ay verre jox ma samay verre parce que ñu ngi ma koy réclamer dinaa sol verre yi Issa Gueye maa ngi lay ziar bu baax a baax di la gis sa wàcc waay tata sawju nee na bleu bi bleu sur bleu gis nga nii de macha allah Argentine ba ça
Argentine bala gis nga dañoo gagné ma fëlee nii man Argentine laa faraloon ñu ngi noonu merci beaucoup ay que sax boo ko ubbee affaire boobu di def teg noonu lu weex loolu ngay seen noonu si biir rek waaw loolu merci beaucoup parce que dag may réclamer verre man lu ma neex laay sama plateau laa nekk kenn ma wax bul def lii wala doo ko def xam nga man lu ma neex laay def parce que fii maa ko moom Issa nee na ma naa sol verre Issa boo ma ñëw ayca nee naa leen émission bi incha allahu rabbi suba dina wàcc ndaxte ku ne xam ne diggoon naa leen newoon naa leen 30 décembre du yomb ayca ma jekk nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam noo bëggoon dugg ci kii bi. yaa ngi en direct sëñ bi noo def. waaw maa ngi Medina. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. naka waa Medina. ñu ngi fi rek. ñu ngi si jàmm baax noo leen dundee émission bi seen biir kër. ah. ma ne noo leen dundee émission bi seen biir kër. waaw neex nañ ko. ayca mi ngi noonu waa Medina maa leen di ziar bu baax a baax dafa mel ni tey waa Medina dañ nar a dominer de tey damaa sàjj rek waa Medina commencé woote ayca mi ngi noonu Abibatou Ndoye nee na macha allah sister Bayna merci Abi donc yow mi ma réclamé lenet yi ay yow lii maa jaamu la Issa dina ko xam ne dama ko bëgg di sol parce que des fois damay fecc te su ma sëggee damay ragal mu wadd te lii dafa cher bëgg mu wadd di toj te dama ko bëgg sama xol moo tax mais daal wax dëgg yàlla émission toog yi naa ko sol émission toog yi émission samedi dama koy faral di sol ngeen di ko gis moom Issa borom Baye Fall optique moom moo def verre yi ma sol nii macha allah keroog wax naa leen ko nee naa leen moo ma jox ay nit rafet moo nekk nii ma sol boobu ba léegi nag maa ngi koy sol fu ma romb ñu ne ma dalaa jàpp dafa rafet man maa mel noonu rek damaa jongo ma xale bi daa jongo macha allah ayca 78 la 116 82 38 allo. allo. allo oui. waaw réseau bi doon dagg man maa woote woon léegi maa nekk Medina. dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. naka waa Medina. waaw Medina ñu ngi fii rek. noo tudd. man Aliou Ba. Aliou Ba yaa ngi jàkkaarloo sa télévision nii. maa ngi nii jàkkaarloo yow Sara Seye rafet. merci beaucoup mbaa émission bi neex na leen. neex nañu trop trop trop. yéen a ngi koy suivre chaque jour. waaw dañ koy suivre chaque jour kay. loo wax si net yi ma takk. partagé leen rafet na Issa Gueye moo ma ko jox da koy jaay boo leen si bëggee rek ngeen woote rek ñu daal di leen koy indil. waaw nag sama numéro laa bëgg nga jàllale moo ko man cag-cag la. yow cag-cag la man damaa am ay cag-cag fii bëri nañ de loo tudd nga ne Issa Ba. man Aliou Ba. Aliou Ba sa numéro mi ngi foofu dinaa ko jël léegi incha allah dinaa la ko jàllale bu ñu xew la. waaw baax na sama numéro dégg nga. waaw loolu du ñu boole merci beaucoup kontaan na. ok Aliou cag-cag borom Medina la rek. jeex na maa ngi lay ziar bu baax Aliou. ok. ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 nee naa leen man su ma sàjjee faaw réew mi yëngu wax dëgg yàlla su ma sàjjee waxuma ko man waxatuma léegi waxi wakaam su ma sàjjee wakaam day yëngu loolu moo mën a yëngu mais damaa génn wakaam di demaat feneen mais su ma sàjjee il faut faaw dëkk bi yëngu ba tax na ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax ay waay dégg nga nee na ma fekk su tëjee ma amaat loolu leex na di ay ca koon mi ngi noonu damay daal di jaajëfal bu baax a baax comme ni ma ko waxee sànq waa Daaru Salaam textile ndax nee naa tissu yu ma jël teg nii sama kaw table dama koy maye damay maye tissu yëpp dama koy maye mi ngi nii ku fi woote rek lu si sa chance nga daal di koy jël bii tamit même chose yéen a ngi koy seen nii bii tam même chose pour xale yi bëgg make-up am ngeen base am ngeen fond de teint am ngeen aussi poudre mën ngeen fi woote ngeen daal di koy jël si am ngeen fi aussi benn ensemble ensemble bi ngeen di gis nii nee naa leen balaa ma koy joxe il faut que ñu daal di woote bu bëri sax ki ëpp lu ñu woote moom laa koy jox tissu yaa ngi nii nag ku woote rek bu sa wërsëg rek nga daal di koy jël mu ngi di yéen a ngi koy gis man tissu yu rafet laa am ànd si Global Textile Assane Fall ànd si aussi ak waa Daaru Salaam Textile mooy li nga xamante ne ñoo nekk marché Colobane ànd seeg aussi ki nga xamante ne moom mooy référence tissu nee naa la ñoom lañ àndal ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika ànd seeg Bas ñu jox man yu rafet macha allah ànd seeg aussi ki nga xamante ne moom mooy waa kër Serigne Babacar Sy ñuy jaay ay drap yu rafet di jaay ay yu rafet pose pied njëgënaay lépp la ñuy jaay mbàjj bi seddaay mu ngi ñëw il faut ngeen am mbàjj bu ko defee rek ngeen daal di mën a sangu yéen ñi nga xamante ne da ngeen kii noonu il faut ngeen sangu si sama sang yi il faut ñu sangu si ayca mi ngi noonu ba léegi yéen tam mën ngeen daal di dugg daal di participer 78 la 116 82 38 mooy numéro téléphone bi bu ko defee rek ngeen daal di dugg si nee naa leen incha allah képp koo xamante ne sa doom bëgg na cadeau waxuma ñëpp nag parce que man maa may ñëpp man aw ma dara
man damay sàmm mbayaan ba pare ñoo defal leen ko ba tax na rek dinaa am as tuut loo xamante ne dinaa si participer si cadeau fin d'année yi cadeau Noël yi incha allah à partir de demain dinaa commencé joxe li nga xamante ne moom mooy cadeau yi mais ndek bay sa weebi tànk balaa ngay génn fenn il faut nga xool sa waa gox ba pare muy fi nga xamante ne fa la ñu nekk muy Wakaam ba tax na rek dinaa di am nañ seen wàll mais yéen yi nga xamante ne yéen seetaan aussi am ngeen seen wàll ba léegi man ngeen continuer di participer mais yéen itam man ngeen continuer di partager Facebook di partager aussi si li nga xamante ne moom mooy YouTube bi damaa bëgg ngeen di partage bi mu may ay kër yu bëri su ko defee damay gën a sawar man su ma gisee partage damay gën a sawar sinon bu partage amul du ma sawar damay mel ni ku ñu dooleel te bëgguma lool mi ngi noonu ay ca régie bu baaxee damay dem jëli ji ki nga xamante ne kan laa jëli ji te nga jëli Wally Seck bu bees tàq dajji ko si paquet waaw mu def sexy moom Wally dañ koy ziar di ko may nag ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ Wally Seck balaa dara ma jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo allo oui ça va bien yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax a baax yow nag maa ngi sant bu baax alhamdulilah noo tudd ak foo ñuy woowee Asu nga tudd foo ñuy woowee Asu Medina waaw yéen tey maa Medina lu ñu xewle tamit maa moo commencé ngeen lekk nit ñi ba léegi yéen man la ngeen di wër nii ay waay déggal lay leex na de yow maa ngi si déggal loolu kontaan naa de yow loolu boo ko waxee sama xol day sedd guy mu ngi noonu nooy dundee émission bi sa biir kër maa yaa ngi fecc comme ni may feccee ma mënumaa fecc maa xam nga ne mënumaa fecc kay mooy ñëw léegi yéen dama xamoon da ngeen bëgg jeebaa yow xoola bàyyi boobu nga tegal ma jeebaa yaa teg léegi ba coupé moom laa teg nii léegi incha allah ayca boobu jéebaa bi baaxee nga daal di mu koy jox mais balaa boobu dama koy may képp koo xamante ne rek jigéen nga képp koo xamante ne yaay nga képp koo xamante ne tata nga képp koo xamante ne mag nga képp koo xamante ne rakk nga dama koy lim parce que su ma waxee jigéen ñi tamit du ma doyal damay il faut ma lim ñi nga xamante ne ñoo nekk ay jigéen ayca lii noonu régi bu baaxee nga daal di may jox jéebaa bi ma may leen ko yéen ñëpp may naa ko toutes les femmes ayca ñu dem jëli ko léegi ñëwaat ayca bu ñu noonu nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre actuellement maa nga lay bégee bu baax a baax xam nga ku ne xam ni damaa karax léegi Essa gis nga yow da nga xam ne man maay kan man dama karax man fii dama ko bëgg parce que daf maa jàpp xam naa loolu ndax dama ko indee nga ne daf laa jàpp xam naa doo indi lu ñaaw ba tax na rek nee naa ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan rek ziar naa leen Mamadou Diagne maa ngi lay ziar chéri Baye Oulay maa ngi koy ziar baax a baax ayca 78 la 116 82 38 allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam na ngeen def. ça va ñoom ci sëñ bi maa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. naka waa Dakar. ça va waa Dakar ñu ngi si jàmm baax a baax tur bi ak fa ñu woowee. maa ngi fi Amkounda depuis Conakry. yaa ngi fan Conakry. waaw. maa ngi lay ziar baax a baax naka waa Conakry mbaa ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah naka foofu mbaa seddagul wala dafa tàng. dafa sedd de ayca mi ngi noonu maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom nee na mi ngi woote fële sa Conakry xaw ma ku may woo waaye arrêté woote bi ndax maa ngi émission du ma la jël du ma la jël bu dee da ngay woote maa ngi émission du ma la jël jéggalu naa maa ngi pardon maa ngi émission lu mu leen ma woo jàpp leen si bu leen woo ay waay kii kan la ay maa ngi émission nii maa ngi direct nii ba si kanamee nga war ma incha allah ayca mi ngi noonu kay amul benn problème incha allah jeex na incha allah ayca mi ngi noonu damay def émission ngir yàlla bu leen ma oo sama téléphone tey bi dafa paan kon baax na bettu ma woon nee naa leen bu commencé ñu dagg ko loolu kay bettu ma woon ayca mi ngi doon 78 la 116 82 38 gis ngeen li nga xamante ne rek moo fi xew xam nga man lu ma neex laay def wax dëgg yàlla yow moomu di seere télé bi bu la neexee sax nga dagg fil bi sànni bu la neexee dagg fil bi sànni ndax suul ke da ko teree feeñ man ngeen saa bu 16h jotee rek mbaa 17h ngeen dagg fil bi te ëpp foo leen ko teg du ma teree feeñ wax dëgg yàlla lu ma neex laay def 78 la 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne yéen a ko war rek dagg leen
boo leen mënee ngeen dagg saani ndax man dégguma waa Wakaam ñu ne hors de Wakaam la ñu nekk 78 116 82 38 allo allo ayca kooku dem na ba keneen mën a duggaat mu ngi noonu 78 la 116 82 38 damay daal di jël léegi ayca mu ngi noonu ma jëlaat keneen ki dee si ligne bi kookal la 78 la 116 82 38 allo. allo. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. waaw dama ziar man maa ngi woote léegi. waaw Conakry dëgg la. naka waa Conakry mbaa ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. Viviane Viviane dinañ la ko tegal incha allah léegi dinañ ko seet léegi ñu tegal Viviane bu seet bu soobee yàlla. ay merci beaucoup. jaajëf. Aïcha mu ngi noonu gis nga bay génne léegi damaa gis mu ñëw man ne woon naa leen su ma wanee ginnaaw ma commencé su ma ne salaamaaleykum ñu ne ko tip parce que xam nañ li tax waaye suñu kër du ko teree feeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere xanaa du man maa mën dagg leen seen mate leen ko mais duma teye émission leer laa leen di wax ayca ñu ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéen ñi seetaan nee naa leen képp ku ñu bëgg si suivre rek ba nga dugg si Facebook bi nga boo tapé maa YouTube nga tapé Mayna Show mbaa nga jël li Guider Diama Média boo ko jëlee di nga ko seetaan bàyyi leen câble yi ngeen dem ut seen câble bopp ngeen am seen canal mbaa seen TNT di ngeen ko seetaan te kenn du ko dagg ayca 78 la 116 82 38 allo allo oui allo ayca mu ngi noonu moom comme ni ma leen ko waxee woon nag nee naa ko bëgg seetaan demal nga xoole ji Facebook bi nga tapé Guider Diama mbaa nga dugg YouTube nga tapé Mayna Show di ngeen ko am incha allah daal di koy seetaan sa na ngeen ko bëggee ndax su ko defee rek nee naa la man waa Wakaam bëgg nañ ma mais ñi nekk hors de Wakaam ñoo ma gën a bëgg sax que waa Wakaam wax dëgg yàlla xam nga dafa am loo xamante ne il faut nga di ngeen di ko nangu di leen nangu man su ma ñemee woon tey du ma def li may def waaw ku ñemee du def li ngay def wax dëgg yàlla ku mën da ngay def te bàyyi sa morom def mais mënuma du keneen du def alors kenn du ko def tamit am na lañ nekk kuy def na nga def lu baax tey def loo xamante ne du yàq sa image du yàq aussi sa réputation ndax li ngeen def day yàq réputation bu ko defee ñun dañ leen di waxtaane loolu nag moo wax dëgg yàlla ku ne war na koo mën a bañ ay régie bu baaxee rek nga jox ma Wally Seck ma daal di koy jël ji bégalee képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ak foo mën ci nekk rek ma daal la koy jox nga daal di bégge ndax si la ñu way nee naa Wally Seck faramaarem dafa xew si jamono waaye cadeau yi kenn na ma ko teree joxe cadeau yi kenn na ma ko teree joxe ay ko 78 la 116 82 38 allo salaamaaleykum waaye yëpp ñu seen man na ngeen def maa ngi ci jàmm ak foo ñuy woowee Wakaam si fan si marché bi yow foo seetaanee émission bi man maa ngi koy seetaan sama téléphone sa téléphone loolu la maa ngi si jàmm naka waa Wakaam léegi dama kontaan ci émission dëgg la man kontaan naa ak sant Mbaye la Mbaye bi ñëw naa dëgg la waaw Mbaye maa ngi rafetlu émission laay kontaan naa nee naa la lu mu ñëwul baaw xanaa gisoo fu ma génnee tey xanaa gisoo la ma may def wax nañ la noonu moo fi jaar moom Mbaye Sène waaw Mbaye ñëw la tey waaw incha allah amul benn problème Mbaye ñëw rek lay def merci beaucoup Aïcha mu ngi noonu damay daal di jëli ji Wally Seck léegi daal di revenir ñu daal di continuer émission bi Aïcha bu baaxee nga jox ma Wally Seck Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon Wally Ballago Seck mu way lu neex macha allah nee naa la barki démb rek la génn sur les réseaux sociaux gis ngeen li nga xamante ne moom la am si ay view donc dañ koy ñaanal moom te mu baax a baax yàlla gën a wéral baat bi yàlla dimbali ko eggal ko fu mu bëgg egg ndaxte loolu la ñuy ñaan ñu egg fu ñu bëgg eggee yàlla ba ñoo tegal benn barrage bu escalier bu ñuy yëg rek beneen daal di tegu suñu kanam ñu eggaat si noonu la ñuy defee escalier la àdduna escalier la da ngay commencé benn di yëg par ndànk-ndànk boo commencé benn yam commune deuxième nga commencé yam feneen ba troisième boo demee xam nga yow kenn dagg fii bi ndax yooyu moom par force la loolu da ngay parce que yéen da ngeen jël seeni jàmbur di ko si dugal benn la rek seeni jàmbur si dugal dañ ko si dugal par la force loolu kay mooy si dara ba tax na rek dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñoo dimbali musal ñu si kolog i ñaan parce que des fois dafay xaw a doy waar doo bëgg wax mais des fois dañ lay wax loo ay que 78 la 116 82 38 allo allo
allo ayca kooku dem na boo leen ootee da ngeen di wàññi seen télé su ko defee déggante bi mën a neex waaye daal lépp loo xam ne daal man damaa bëgg damay jël ji léegi kii Pagaye Mbaye jox ma Pagaye Mbaye ndax Pagaye dugg na ma te xam naa ne dinaa si def lu ma neex la ma saf ay ko jox ma Pagaye Mbaye ma dem jëli ko ñëwaat léegi le temps que téléspectatrice la maa ngi lay ziar bu baax a baax ayca mi ngi noonu nee naa dem ba léegi yéen seen biir émission Mayna Show bu leen dara metti bu guddee incha allah di leen ko teg ngeen seetaan ko xam ne suba May Godo day am Jama TV ku koy tere loolu kenn du ko tere ndax sama tànk maa ko moom fu ne laa ko daan dugal moo tax léegi fii laa moom léegi fu ne laa koy dugal fu ma neex laa koy def ay ci yi noonu 78 la 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan comme dañoo jëm si li nga xamante ne moom mooy décembre bu ñu fayoo ba si kanam nag dañuy daal di delluwaat xel bu baax a baax mu ngi noonu kon nag comme dañoo jëm si décembre te xale yi dañuy soxla ay cadeau donc yéen ñi nga xamante ne yéen a am as tuut dimbali leen ñi nga xamante ne amuñu pour ñu am ay cadeau donc comme ñi nga xamante ne noonu la ko ñuy defee muy tonton El Hadj Gueye di tonton Ablaye Ndiaye borom cité avion moom mi nga xamante ne cité avion ku jaaxle buntam ngay fëgg damay jël si ligne bi daal di continuer 78 la 116 82 38 allo. allo oui. salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. waaw kay. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw sant bu baax. tur bi ak foo ñu woowee. Medina tribunal la. 27 angle 24. ah. lii 27 angle 24. lii 27 angle 24 tur bi naka la noo tudd. Saasum Blay Fall. naka. Saasum Blay Fall. Saasum Fall. waaw. maa ngi lay ziar Saasum naka waa Medina. ça va def si jàmm bu baax. waa ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah na nga gisee émission bi. émission bi nee na trop. animation bi neex na. waaw trop kay. Mbadou boobu ba léegi yaa ngi koy seetaan. waaw maa ngi koy seetaan ñu ngi koy. mi ngi noonu am naa mbégte bu baax a baax si dugg bi. waaw. mi ngi noonu kontaan naa bu baax Samsu. ñu ngi gën a kontaan foofu. ayca macha allah ziar naa waa Medina yëpp teg ka sa loxo. ñu ngi ko dégg incha allah nuyu ma ñëpp macha allah. ok. ayca merci beaucoup kooku di Samsu di woote fële ba Medina ñu ngi leen di nuyu baax a baax waa Medina Dakar Plateau fàttewu ñu leen waa Sam fàttewu ñu leen aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa tari bu bees fàttewu ñu leen waa université aussi fàttewu ñu leen étudiants yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye comme ni ma ko waxee léegi nee naa leen décembre dafay pare ñëw te décembre bu ñëwee nag il faut que rek xale yi daal di am cadeau lu mu tuut jëndal leen ko seen i doom ñu daal di siy foo donc li nga xamante ne moom laa doon wax léegi képp koo xamante ne am nga yenn moyens yi pour nga jëndal sa doom di nga gis des fois ndeysaan ku jëndal doomam vélo bu ngand mbaa nga jënd ko oto bu ngand xam nga loolu boo ko defoon ñaari cadeau bien vrai que da nga dee ut lu neex doom bi mais aussi il faut ngeen di fàttaliku waale aussi parce que xale du fàtte loo ko defal lu nekk rek daf koy day daal di dàppale si loolu kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen am seen tuuti da ngeen di jël li nga xamante ne moom mooy cadeau yi ku mën sa dëkkandoo ku mën comme ni nga nekk boo fattanee yow mi mën génneel as tuut jënd ko ay cadeau bégalee ko waa koñ bi jox ko xale koñ bi ndeysaan yi nga xamante ne moom mooy Pape Diop moo nekkoon président assemblée nationale Pape Diop borom bokk gis-gis moom ndeysaan bu décembre daan jot daan wër si dëkk bi yëpp dafa sànni ay ballon sànni ay bul même ballon xoola bal buli sax da nga koy sànni wala kenn am benn couronne nii rek da nga siy kontaan sa xol daf siy sedd xale bi day kontaan ñaanal la dañuy ñaan yaay rek di ñaan aussi di lancer wàlla message boo xamante ne pour tout le monde la pour ñëpp la képp koo xamante ne am nga cadeau boo joxe yëkkati ko nga jox ko si dëkkandoo te xam ne loolu wàññu la dara même bu dee 1000 francs ko jëndee même bu dee 1500 mbaa 2000 jël ko ñëw def geste bu rafet ñëw jox ko yaayam mbaa nga jox ko kenn mbaa nga jël jox ko xale bi mu xolam sedd boobu rek daf lay dina la defal ubbeeku bu bëree bëri ndax xale li ko gën a bëgloo mooy ko koy kontaanloo te ko kontaanloo ku nekk rek suñu borom daf lay daal di kontaanloo bu baax a baax kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo am as tuut nañu dimbali waate ñi nga xamante ne amuñ ñu xool ñi nga xamante ne ñoo gën a jigéen ñi nga xamante ne ñoo soxla cadeau te seen i waajur mënuñu ko jënd ñu jënd ay cadeau daal di leen koy jox man nag nee naa leen dinaa def sama participation daan naa ko def fa li nga xamante ne mooy télé ba ma nekkoon daal di fa jóge nag ñëwaat fii kon nag fii su ma fi ñëwee di ma def lu dul rek yokku cere doolu ñeex bi yoon damaa doolu ñeex doolu ñeex laa def te de doolu ñeex yàqu dara day tax rek la ngay lekk gën di tax nga mën koo gën a jàllale ba tax na rek dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi may dégg defal
defal li nga xamante ne moom mooy sa wareef su ko defee rek lépp daal di baax ne àdduna buñ fi nekkee dañ war di rafetal di def lu baax ndax ëllëg way bu rafet mooy tax sa bàmmeel daal di sedd nga tëdd bu normal way bu rafet rek moo koy indi kon de ku nekk àdduna xool li nga xamante ne moo rafet nga di ko def bu iñaane morom bi parce que kii am na li aw ma ko dama koy yàq déedéet bu iñaane ki nga xamante ne tey dafa suñ borom daf koo may lii nee du fi am te suñ borom moo ko jox yow yàlla ne waaw nga ne déet doo da ngay sonn parce que tôt ou tard bu déet gi moom si waaw gi rek lay mujje waaw déet moom si waaw rek lay mujje moo tax li mu di def rek na ko def te yàlla tax lu mu di def aussi na rafet te aussi bu nekk si àdduna nekk ngeen nekk si ay bureau mbaa ngeen nekk feneen di liggéey di soxorante mbaa ngeen di ñaanante tey di nga gis koo xamante dañ nekk benn bureau benn bërëbu liggéeyukaay kii nekk bureau 1 kii nekk bureau 2 ngeen nekk fa bureau 1 di def luy jeex mbaa bureau 2 di ko def nga ne yow du ko nangu il faut que lu yàqu kon nag nañu bàyyante xel bu baax a baax te xam ne yàlla ku mu débranché dootoo nooyeeti ay ko 78 la 116 82 à 38 allo ay ca kooku dem na ñu xaaraat keneen mooy ni ma ko waxee rek ku nekk àdduna loo mënti yor dimbalee si jaam yi te xam ne suñu borom moo la ko may te ba mu la koy may nekkul la nga mel a tax mu may la ko nekkul aussi parce que nangam yàlla mën na la gis tey yërëm la xëyalee la xaalis bu bëree bëri nga ne naagu si nag jël xaalis bi naagu si mbaa nga jël leneen naagu si yaakaar na yaa si nekk da ngay xëy bés rek suñ borom ni ndeysaan yàlla buy maye du tàggoo barke yéen ci des fois gis ñoo xamante ne dañuy bokk benn fenn fu ñuy jaayee ñun ñu di jaay mburox ton rangle waaye ku nekk doo lekk lu du sa wërsëg tey bu doon tey sama mburox ton nga war a jënd sama mburox ton ngay lekk bu dee mburox ton yaawul itam di nga ko lekk bu dee mburox ton keneen itam di nga ko lekk ku nekk rek sa wërsëg da nga koy lekk kon nag marché boo fa nekkee ñëpp di jaay li ngay jaay bul faggaagal kenn bul soxoree kenn bul iñaanee kenn yow jaay sa jaay focus si li ngay jaay am si xol bu rafet mooy tax suñu borom daal di lay ubbi mais tant que yaa ngi mel ni yaa ngi soxoree wala nga iñaane taabu boobu da nga koy teg rek mais du ma sa jóoru day gën day raser rek mais du jóoru mu xel wax nag laa wax si biir wax xaw ma nag dégg ngeen ma xaw ma déggoo leen ma waaye nag nañu fas yéene di yéenante jàmm di defalante jàmm ndax jàmm si lépp xaj àdduna lépp teraanga la amul solo balaa nga xam ne àdduna amul solo tey suñ borom oo la nga dem ñu sulli la dugal la si ne la kan moo xam ne nga amoon fàtte nga ko yàgg na doo ko yóbbu fi nga koy bàyyi kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax ku ne nag la nga yor jàmm si yàlla balaa dee parce que léegi dafa gaaw une 2 3 prib dip ñu te lay rombal léegi prib dip ana diw dafa daanu léegi malaise dee na nga dem fële ana diw da doon dem fële am ko mu dajel mu def ko nii dee na wala dañuy def lu baax àdduna amul solo lii noonu régi bu baaxee rek nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Pape Diouf nag moom tam génne lu bees tàq mu way si géer ñi sama géer ñi la way wax dëgg yàlla ndax te géwél amul lu dul géeram kon nag ñun géer ñi Pape Diouf dañoo way kon nag dañuy dem jëli ji li nga xamante ne la ñu Pape Diouf defal ñu daal di ñëwaat léegi si plateau ñu may ko képp koo xamante ne géer nga may ko aussi baax a baax suñu bokki géwél yëpp ndax nee naa la ñoom ñoo tax buñu demee xew di tooga lu ñu neexee ndax dañuy tëll rek ñu daal di yuuxu wax dëgg yàlla loolu fierté la bu baax a baax ba tax dama koy bégalee bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy géwélu Wakaam yëpp géwélu Ngor Yoof Cambérène Gueule Tapée Fass Colobane fépp may ko Fallou may naa la ko ay ñu dem jëli ci Pape Diouf bi ñu war leen si plateau bi dégg ngeen la mu way ñi nga xamante ne ñoom ñooy géer ni ñun géer xam nga waaye nag des fois man damay nekk géwél ba mu neex ma nekk géwél ndax dégg nga la mu way nee na géwél da lay oo géer da lay woo jox la oto gaareel la ko man léegi géwél laa ku may gaareel oto sama buntu kër mbaa géwél da lay woo jox la kër man géwél laa léegi marqué ci bi damay nekk géwél léeg-léeg saa yi nekk géwél ndax macha allah comme ni nga ko waxee rek am na ay géwél yu baax wax dëgg yàlla am na ay géwél yu baax macha allah géwél yu jar a way géwél yu jar a defal teraanga ndaxte am na tam géwél yoo xamante da ngeen jar a defal teraanga mais des fois nga am ay géwél yu baax des fois nga am ñoo xamante ne dañoo am kóllëre géwél yu am kóllëre ñoo xamante ne bi nga amee dañ lay way di la way nga ñàkk ñuy continuer di la way ñu gën a pauvre ñuy gën a continuer di la way mais yooyu yombul de si ku ko weddi laaj ko Cheikh Amar taalibe Serigne Saliou bi dañ koy nuyuwaale bu baax a baax moom itam au passage ndaxte wax dëgg yàlla am na loo xamante ne merci na ko parce que nee na ba muy toll si jamonoom dëggantaan këram ak ay bureau fépp foo dem da daan fees dell ak ay nit
géwél dañ fay ñëw chaque instant dañ fay ñëw mais bu ñu déggee dafa feebar ba léegi du question ne yoratul de yor na de mais bu mu feebaree ba léegi nee na ñi nga daan gis ñi daan ñëw foofu ñëwatuñu foofu ñi nga daan wayatuñu ko ñun daa xamuñu lan la waaye daal kon ni ma leen ko waxee am na ay géwél yu bëgg nit ay géwél yu am kóllëre yoo xamante ne nga ñàkk dañ lay way nga pauvre dañ lay way nga dem ba am ñu continuer di la way kon nag dañuy ñaan rek képp koo xamante ne géwél nga rek mais comme ni nga ko waxee léegi nee naa géwél du moroomu kenn si mim réew ndaxte nee naa lu baax moo ko fi defar ku xewle géwél ngay woo booy ngénte géwél ngay woo booy mariage géwél ngay woo boo amee dëgg géwél ngay woo kon nag moom mën nga ñàkk si dara ba tax na dañ leen di nuyu ñoom ñëpp rek di ñaan rek bu baax a baax ñun tam lépp lu ñu jàpp rek ñu gën koo jàpp que ñu ñàkk que ñu am des fois da ngay dem si yenn xew nga gis koo xam ne dañ ko daan way di ko topp ay ndënd di ko gii di ko jiim fu mu toll léegi nga jékki-jékki gis dem xew gis ñu koy romba ni nekkaan waaw diw ça va continuer dem waaw diw des nangam c'est que yooyu yëpp ay feere yoo xamante ne ñi dañ koy def ba tax na rek dañ si bàyyi xel dañ koy def dañ si bàyyi xel ba tax na dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne am nga sa géer jàppal mu dëgër képp ko am sa géwél jàppal mu dëgër loo mën defal ko yow miy géer it wala yow miy géwél it géwél tam des fois day teralaate des fois ma gis géwél mën a may xaay xool Assane Mbaye sama xarit bi dama koy paree seeti gi sax xam naa bis ma ko seeti gi ba ñëw moom fii Diama TV la ñuy dagg ay ca li ñu noonu ñu ngi jaajëfal ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi si Facebook di seetaan baa nga nekk si YouTube bi ak foo mënti nekk Abi Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax Juma Diallo maa ngi lay ziar ay ca Juma maa ngi lay ziar bu baax a baax billaay Abi Sène àddina amul solo àddina billaay amul solo loolu mën si lu baax defal ndax loolu defe naa ne suñu borom sax war na ko si alxuraan moo tax may la des fois dañ naan ay jullit léeg rek mais suñu jullit dafa des jullit ni mu war a mel yëpp critères yëpp teg nañ ko ne carrément jullit ñi la war a mel jullit ñi la war a mel jullit ñi la war a mel wax la ko bu mu jeex tag yow nga ne jullit nga jullit ñi la war a mel nga ne du mel nii ne lay mel ñu ñëwaat ne jullit ñi lay mel nga ne du mel nii ne lay mel kon nag li ñuy waxati ñun dañuy wax di yàq si ñuy wax rek waaye ñu li ñu mel nañ ko ba pare kenn mënu tax ba ñu changé kon nag nañu gëm yàlla tey def lu baax am na solo de balaa nga koy xam ñu teg na sa jaag ji la yóbbu la ba fële walla dëgg ñu ne ana ñi mu defaloon ku ne nii li ma def nga ne kii de moom temps mu nekkee fii nangam ak nangam la laan def yàlla ñu si yàlla musal ay ko 78 la 116 82 38 gis ngeen li nga xamante ne moom la Pape Diouf def Wally def ko ndax nee naa am na yeneen artistes yoo xamante ne def nañ lu mel nii ñoom la ñu def wax dëgg yàlla décembre moo ngi ñëw kon nag ku nekk rek dafay daal di génnee li nga xamante ne moom mooy clip bu bees mbaa son bu bees ça dépend ñi dinañ génnee seen son te clip bi du génn ñi itam génnee seen clip macha allah Sénégal neex nee naa jàmm seen lépp xaj ba tax na dañu nuyu baax a baax waa Maroc ma nuyu fa Tata Marie bu baax a baax waa Maroc yëpp ñu leen ma nuyu fa Mbaye Gueye nuyu fa Ndeye Tuuti sama chéri bu baax bu jongama boobu maa ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi waa Casa ñëpp bàyyuma kenn nuyu waa Belgique nuyu fa Aïda Diop borom et danse nuyu ñoom Nafi Dramé ñoom Tata Ndeyrama ñoom ñëpp nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ndax nee naa des fois piki day ne sa kaw waaye xel maa ngi si suuf ndax ku ne sa yoon doo génn fa nga nekk lu dul rek di def li nga xamante ne moom nga bëgg def sa réew waaye ku nekk ku yaatu tukki rek da ngay daal di tukki mais ku si tukki rek da nga fàttaliku sa ginnaaw te fàttaliku démb ndax lu am solo la ay ka Régis bu baaxee rek nga daal di ma jox dara jox ma leneen foofu mbaa nga ma benn image bu ndaw rek ñu mën see wax tuuti rek ndaxte gis ngeen démb ki nga xamante ne moom mooy premier ministre daf fi ñëwoon moom lañu ñu ngi koy defar moom waaw gaa ñu ngi koy defar mais premier ministre daf fi ñëwoon léegi waa Wakaam yëpp wax dëgg yàlla fekkee nañ ko waaye nag kenn du monsieur le maire ndax bu mu ñëwee laaj nañ li nga xamante ne moom lañ bëgg laaj nañ li nga xamante ne moom lañ soxla ba tax na wax nañ lépp li nga xamante ne soxla nañ ko ñun nag dañuy déglu parce que des fois nga gis ku wax sa yow mi nga xamante ne da nga dem pour liggéey sax dañ si yëg sa bopp ndax des fois nit ki dañ koy bëgg di def lu ne ndax moom yow doo gis loolu bon yow fi ngay soxla yow nit ki mooy boo amee problème mais boo amul problème soxla too ko waxoo ay waxam loolu bokkul si am kóllëre wax dëgg yàlla ñeneen dañuy xeexal nit mooy li ma wax keroog dañuy xeexal nit mu jarale lu nekk nit ki bu demee ba toog duñ la sax xamante boo doon toog nii suba bu ginnaaw suba bu la rombee ni lay def nii lu ko fi jar àdduna amul solo ak noomu tànk boo mënti yor si àdduna bi ak noo mënti mel ak loo mën a yor si àdduna soit nga il faut nga nekk nit ku oyof nit ku ëmb tamit kuy déglu ñëpp nit koo xamante ne aussi dangay ubbil sa bopp ñëpp waaye nag waxuñu nga nekk sàmba alaar sàmba alaar baaxul
mooy que tey yaa ngi defal mbokki jàmbur say mbokk soxla te amuñu wala nga say dëkkandoo soxla te amuñu wala ñuy liggéey soxla te amuñu nga génn sa àll ba ñu lay gërëm loolu amul sens li am sens mooy ku nekk rek la nga xamante ne moom nga nekk jaamu si yàlla loo si mën a jaamu yàlla jaamu ko si ndaxte wax dëgg yàlla li man nii damaa ngi nii awma dara taxuma dara yàlla xam na ko man li may def mooy sol sama dàll dugg si ñi nga xamante ne ñoom laa yaakaar ne leen kat dama bëgg def nangam ñu ne ma yow loo nelu ne dañ siy jàpp foo ne ñu ànd ak yow dem xanaa kon loolu xol bu sedd doy na xol bu sedd loo ne dañ siy ne te ba foo dem ñu ànd ak yow dem kon day jàppaleen ne comme maa ngi Jama TV kon fii la ñu ànd kon nag damay ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne jox nga ma sa alal maa ngi lay remercier bu baax a baax si li nga def suba incha allah dinaa dagale photo yëpp ñoom ñëpp dinañ ma jox seeni photo sama écran bi si ginnaaw fii laa koy teg émission ak ñoom ba mu jeex joxe cadeau yi nga xamante ne moom lañ ma jàppalee incha allah suba damay maye ay cadeau ginnaaw suba damay maye ay cadeau xanaa kon damaa mën a maye ñaari bés laay maye cadeau dama ko xaaj bi tey xaaj bi suba te aussi incha allah jeudi bu sooba yàlla dinañ ko dalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa école Diarra fii si jullukaay bi dañuy def ñoom tamit seen fin d'année ñoom tam dañuy jël seen cadeau daal di koy boole yama yor ñu daal di ñëw ñu daal di leen koy joxaale ñoom tam ndax nee naa defoon nañ ko ak ñoom fa nga xamante ne mooy télé ba ma nekkoon comme leen wax rek nee naa leen buñ ne moom boole dama déplacé wu rek dañuy déplacé wu ànd ak yow kon nag yàlla doolu jàmm yàlla xeeb dolli yàlla gën ñu dolli sutura gën ñoo dimbali yàlla saamu ñu aar ñu dëgëral ñu ndax jar na ñaan ay ca régi bu baaxee rek day tax ne yéen tam ba léegi mën ngeen woote 78 116 82 38 nee naa li fi nekk si ay xeetu baax yépp dañ koy maye lépp la ñuy joxe gis nga li fi tegu sauf verre yi moom maa ko moom samay lunette la lii saa lunette la lii c'est pour moi lii moom mayewul wax dëgg yàlla lii maa ko moom samay verre la su ma génnee léegi dee ma takk ko taay dama bëgg verre yi mi ngi noonu ba tax na rek li nga xamante ne aussi moom mooy poudre bi ensemble bi aussi moom tamit dañ koy maye tissu yi tamit dañuy maye yëpp képp ku fi woote incha allah lu fi doon sa wërsëg rek bu soobee yaa di nga ko yóbbu ay ca mi ngi noonu régi bu baaxee rek lu baax foofu nga jox ma ko lu baax rek nga jox ma ko kan moo baax foofu ku baax rek nga jox ma jëloon naa Fallou Benjamin bu dee baax na waaw Viviane pare na ay ko ñoom jëli Viviane bi ñu jël Viviane bi léegi may ko waa Guinée Conakry yi fi woote woon jox nañ leen ko bu baax a baax di leen ko bégalee di leen wax ne ñoom ñooy samay chef lu ñu bëgg laa Viviane Ndour moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar comme ni ma ko waxee rek nee naa Sénégal dafa neex ba ku nekk rek am na si wàll ku ne rek la neex rek ba nga ko mën a def mu ngi noonu ba tax na ñoom tam ñu jar a bàyyi xel lañu ñu jar a jox bopp lañu parce que dañoo nekk ñoo xamante ne dañoo nekk di def yàgg def musique wax dëgg yàlla yàgg nañoo def musique xale yi dañoo ñëw di topp seen ginnaaw te ñoom itam yàquñu si dara ku gën a ku génn rek nga def boobu beneen neex ñun daal lii xam ñu loolu Sénégal lii comme guerre ay ca bii noonu defe naa ne sama waxtu tàggatoo bariwul ba tax na ki nga xamante ne moom moo ci taasawus maa ngi koy wax sànq rek yàggul di leen wax ne leen moom tam macha allah dafay yëngatu si li nga xamante ne moom mooy social te social man daf maa neex ku koy def ku ne rek dama lay daal di jox bopp wax dëgg yàlla moom Tata Sawzu maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yaa defal ko jàmm ba tax na rek moom tam lay daal di def li nga xamante ne moom mooy xam xool Tata Sawzu xaar mu xool ko ay yow di mu ngi voilà Tata Sawzu mu ngi nii mu ngi nekk entre Guédiawaye ak Pikine si diggante bi moom nag day wàcc rek li nga xamante ne moom mooy collecte de dons lay wàcc première édition mu ngi koy defee port de lan orphelinat et des pouponnières donc don en espace Orange Money am nañ aussi transfert d'argent yëpp am nañ ko boo leen bëggee dimbali mën nga leen ko defal 77 186 80 48 wala 78 416 65 86 ñoom nag nee naa dañuy def lu am solo mu nekk solution naqaru xol noonu la tuddee bés bi solution naqaru xol la kon nag lépp li ngeen xamante ne bëgg ngeen ko dimbalee rek mooy li ma doon wax léegi képp koo xamante ne am na doole bëgg dimbale nit ñi boo defee sa koñ xam bëgg ko tam feneen foo xamante ne da nga ko fay def te xamoo ko da ngay dem seeti ji waa solution naqaru xool ñoom dañ la defal li nga xamante ne moom nga bëgg si foo ko bëgg a joxee rek dañ lay dimbali teg la si yoon ba nga daal di fay tegu ñun nag je fais un don un sourire à un enfant donc loolu nag yomb na wax dëgg yàlla képp koo xamante ne mën nga am nga as tuut dimbali leen envoyé leen ko transfert yëpp la ñuy jël dañuy mën nga leen envoyé 77 186 80 48 77 186
80 48 wala 78 416 65 86 78 416 65 86 loolu mooy numéro yi képp koo xamante ne bëgg xale rek bëgg nga ko defal mu am mbégte ak si xolam ak contentement mën nga leen woo ñoom waa Naqaru Xol numéro téléphone yaa ngi ma jox leen léegi donc yéen itam am ngeen ci wàll képp koo xamante ne nee naa la yaa ngi toog jàkkaar ak ñun di ñu seetaan bëgg nga foo xamante ne foofu nga mën a dimbalee xale yi wala nga am loo xamante da nga ko bëgg a joxe mën nga jaar foofu si waa Naqaru Xol ñoom dañuy nekk Géejawaay Tata Sawju Fall yi daal di koy yore nekk jiit gi moom tam dañ koy ñaan yàlla baax a baax lii lu mu si jublu suñu borom daal di ko si may ndam comme ni ma mayee ndam parce que comme ni ñuy wax sumb yombul sumb dara mu egg yombul wax dëgg yàlla boo sumbee mu egg rek jàppal ne macha allah tabaarkalla ndax nee naa liggéey rek la ñuy fay liggéey kese la ñuy fay kon nag li war jaamu yàlla bi mooy nga liggéey te bàyyi bët yi tegante bët yi ak yooyu liggéey leen ku nekk dëkk sa côté nga liggéey sa liggéey bañ a calculer keneen loolu boo ko defee rek incha allah kanam nga jëm wax dëgg yàlla Tata Sawju ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne su mun ko suñu borom may la nga yeggale ko ak jàmm salaam te incha allah rabbi man it lu ma si mën rek dinaa ko def ku ma mën a oo dinaa la oo pour nga daal di siy jàpp ndax xam nga man ku ma oo nga wuyu loolu yàlla dogal man ku ma woo nga wuyu ku ma woo nga wuyu ba pare boole kaa yëkk si teraa nga jox ma kon tabaarkalla temps rek may gis ne ma temps yi may naa temps yi xaw ma dangay léegi si xaar dafay léegi sama xaar parce que tamit xam nga tam liggéey dañ si ñaan avancement booy liggéey di liggéey dangay ñaan avancement kon nag bu la yaa dimbalee nag nga nekk foo xamante ne yaa ngi fa gis sa avancement di fa lekk sa xaalis sant yàlla la moo waral sama changement yi di dara naa la may doom defuma dara xelal dara rek xaalis dugg tuuti rek waaye sant yàlla baax a baax ay co bi ngi noonu 78 la 116 82 38 ba tax na rek dañuy daal di bàyyi régie moom tam bu baaxee ma ñaan la ko mais suba Tata Sawju suba incha allah dinaa jàlle photo bi bu neexee yàlla incha allah te dama ko yéex a jox DG ba tax na suba rek mën a jàlle incha allah bu subaa dinañ ko teg fii daal di koy faram fàcce ay co bi ngi noonu bu baaxee DG nga jox ma Fallou Benzane ndax laajoon naa ko fi ma daal di koy jëli ji moom tamit may ko képp koo xamante ne malien nga mbaa nga nekk malien mbaa ngay bëgg Cheikh di bëgg aussi ki nga xamante ne moom mooy Fallou Benzane waa Médina ñoom ñëpp jox naa leen ko di leen si nuyu bu baax a baax ay ca rési bu baaxee rek nga daal di may jox kooku noonu Fallou Benzane moomu ànd seeg Cheikh guitariste ay ca gi dem jëli ko ñëwaat mbaa ma guitare fi ma taxaw. La musique fait partie des meilleurs moyens pour promouvoir l'intégration après des disciples comme le sport. C'est dans ce cadre que pour stimuler l'intégration africaine, de talentueux musiciens ont pensé à matérialiser un concept appelé Sénémali. Il s'agira alors pour ce jeune claviste du Sénégal, Fallou Benjamin, que l'on connaît tous sans doute, qui affirme son alliance avec la pépite malienne qui ne se présente plus, à savoir Cheikh Niane. Mesdames et messieurs, du clavier à la guitare, vous verrez de vous-même le même que procure la musique, sa capacité à concilier nos différents et nous combler d'ambiance et de joie. Écoutez et regardez. moom mooy Cheikh Niane mu ngi laajte ana malien yi ana sénégalais yaa ngi nii ñoo ngi nii aw Mali bu am ndaka sax malien muso aw bee fle lii fle mu ne ana malien yi ñu nekk ñooñu nii ay ca ñu noonu ñu ngi nii baax a baax ñoom waa Mali ñu leen ziar baax a baax waa Mali waa asey am na laay waa wala fa bëggu laafiya bëggu ñëpp ñu leen ziar bu baax a baax ndax nee naa la Mali sama dëkk la wax dëgg yàlla ndax nekkoon naa fa ba tax na dañuy nuyu ñëpp wolof yi fa nekk yëpp ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay di ñaanal ñëpp suñu borom may leen jàmm dafa leen jàmm baax a baax ñoom itam ba ñu daal di dellusiwaat si jàmm ak salaam ay ca ñu ngi noonu régime finance bi léegi mu jot 19h léegi mu jot ba tax na damay daal di dem jëli gi sama dernier clip ma jël ko man kan laa jëloon sax waay aw moon jigéen de te yëpp ay góor la woon itam mbaa jàmm la tamit moo tax it tey ay góor rek ma woo waa am na jigéen ñi ma woo waaye bëriwul nag am na jigéen ñi ma woo kii laa jëlee ci Jibi Dramé damay jëlee Jibi Dramé mu bees tàq nag bii nag dama koy may malien yëpp ak malien yi ñun ñëpp may naa leen ko may ko soose yi waa Casamance may naa leen ko ñoom ñëpp ñi nga xamante ne lii kii di làkk dégg nañ ko jox naa la ko nga daal di ko jël ma daal di ñëwaat def tàggoo bu dul tàggoo ba suba ñu daal di ñëw si télé bi daal di koy wàccee pëndal ko bu mu pënd nee naa la suba incha allah fii du yomb ndax cadeau yi dina alaadaw me ay ga ñu dem jëli ko ñëwaat léegi
88 la 116 82 à 38 allo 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 ayca kooku dem na jox ma li fa ma nekkoon yóbbu ma fa ma à 38 allo allo ayca dem na delloo ma fa ma nekk waaye daw Samba Jibi maman chérie di dégg dégg olof mu ngi noonu moom Djiby Dramé ànd seeg soxnam si macha allah nee naa moom itam dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën a suudewu yàlla musal leen si cat ak làmmiñ yàlla dimbali leen ñu ànd ba ayete way di continuer ñu noonu li mooy dafa leer ñi moom ñi aawaye nee nañ seen jëkkër ñu takk ñaareel l'islam tam ñeent la santaane bàyyi la ñu takk ñeent mais nag man bañu ma wujjee mais balaa wujje di am il faut que tamit jigéen ñi tam ñu teg leen si fi ñu war a teg jox ñu nekk si ay conditions yu baax balaa ñu indi keneen waaye nag des fois nag nga yor soxna mu nekk sa kër waaye tamit nekkin ma du la neex kooku moom boo ne da ngay takk keneen ñun di si man dara wax dëgg yàlla li ñuy def rek mooy di ñaan yàlla may ñu xolu muñ dañu yàlla di may xolu muñ chaque instant te xam ne rek ñun jigéen il faut que ñuy am ay wujju il faut ñuy takk góor ñi nañ takk ñeent sinon jigéen ñi duñu jeex na góor ñi takk ñeent man d'accord naa góor ñi takk ñeent d'accord naa si bañu ma loolu nag wax dëgg yàlla il faut ngeen di ñeme kaani te ku ñeme akara faw nga ñeme kaani te boo xasee ba jël akara ji ba lekk ko moom ba jàppale kaani yi moom liñ si ñam wax dëgg yàlla te loolu du kaani ndax bokku wërsëg la mujje bokk wërsëg kese la ñaar ñu ànd wala ñeent ñu ànd suñu borom booy leen ñu ma bokk wërsëg dong la du leneen mais nag góor ñi yéen tam balaa ngeen takk bàyyi leen ba stable bàyyi leen ba yor ñi nga xamante da leen sonal jigéen ñi di ngeen yor seen ñaari jabar yor seen doom si ay conditions yu baax kon nag dañuy wax góor ñëpp ku mën a takk ñeent takkal ku mënul takk ñeent toogal xaar ba mën loolu daal laay wax bañu ma ko nag waaye bu ko mën daal la def ay ca ñu noonu foofu laay jaay daal tàggatoo ma tax wax mbokki téléspectateurs yi dinañ suba incha allah ba 17h jotee téye leen seen téléphone ku connecté woon suba na nga uti ji téléphone ku am woon téléphone uti ji téléphone suba ku am téléphone utal connexion nga jàpp Djiby Jama Média baa nga dem YouTube nga def Mayna Show di ngeen gis émission bi wax dëgg yàlla ngeen dem fa branché wu te xam ne suba télé bi dina wàcc ndaxte macha allah tabaarkalla li ma leen waxoon sànq laa leen di wax ndax ku ma dem rek ne la lii laa bëgg nga ne ma yow foo nañu ne fa foo ne rek dañuy dem ànd ak yow kon nag damay remercier nag ñëpp suba nag remercier maa gën a neex ba seen photo waanaam daaj gis si ganam fii wax dëgg yàlla ñu di leen gis xam ne macha allah dañ maa jàppale xooluñu ma seetaanuñu ma lu ma sumb rek incha allah suñu doon da siy def jàmm ndax xol bu rafet laa koy defee ak yéene te su ma koy wax it yéene laa koy waxee su ma koy jox it yéene laa koy joxee moo tax nag dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñu may dëgër ak kattan may ñu doole ba saa su émission bi jotee ñu defal leen ko bëggal leen yéen tam ngeen daan di bëgg man tam moo daal di kontaan ngeen di woote ma di leen may sama teranga suba incha allah dinaa joxe fii ay cadeau incha allah nee naa la du ma bàyyi wakaam benn ruxu wakaam gépp du ma fa bàyyi benn ruxu incha allah rabbi ba tax na ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy woote ñoom duñ dëkkul wakaam fu ñu mën ci dëkk bu ñu wootee incha allah cadeau dinañ si am wàll ba tax na dañ leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a toogoon di ñu seetaan ñi nga xamante ne aussi dañoo scotché woon seen i téléphone di ñu seetaan tam jaajëfal nañ leen bu baax a baax commentaire yi aussi gis naa ko macha allah maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan saa bu ma commencé di leen dugg di partager def ay cœur di aimer partager leen na law na saaw baax saawaan baax damaa bëgg saa ma paree émission dama di gis ay 1000 laay gis mais dama bëgg di gis ay 2000 saa ma paree gis 2000 mbaa 3000 mbaa 5000 loolu laay bëgg kon di leen ko partager muy gën a law loolu leen ko partager rek doyul ba tax na ma leen di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon sa Facebook ba ziar naa leen ñoo nekkoon aussi sa YouTube ba ziar naa leen bu baax a baax ñi nga xamante dañoo toogoon jàkkaarloo ak seen télévision di ma seetaan ñoom itam ziar naa leen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan yàlla di leen jox diñ daje suba incha allah
remercier baax a baax sama yaay remercier sama rakk bu baax a baax ndax ñoom itam lépp lu ma liggéey dugal nañ seen loxo remercier aussi ki nga xamante ne moom moo nekk Serigne Ba remercier sama caméraman Mbaye ñoom ñëpp ñu leen remercier baax a baax di leen jox di dage suba incha allah di ñaanal képp koo xamante ne sponsor nga si émission bi ñaan naa la baax a baax Aïcha dama leen daal di wax ba suba incha allah seen beneen numéro Mayna Show ngeen daal di jàpp seen télé jël seen téléphone préparé woote ndax suba cadeau yi moom fii du yomb andi naa ko ba mu doy bëri na ñëpp dinañ am Aïcha ñu dem ba suba ak jàmm incha allah. Diama TV avec vous, jour après jour. Diama TV. Rahou Prod présente le 24 décembre, spécial réveillon 2020, réveillon de Noël 2022. De 20h à l'aube, un spectacle son et lumière hors du commun vous attend à l'esplanade du Grand Théâtre de Dakar. En première partie, Sidiki Diabaté en live, suivi de Hamzo Dollar, YD, Skarten, Babou Pires et Antoine Gilbert, Bilou, au platine, Apple Fun Shop et EasyTicket.com. Sponsor Soboa, Anat, Lonsarotto, Duzes TV, Trace, Easy Ticket, Visible et AB Corporation. Sponsor officiel KP, Festi Dakar 2022. Ça promet. Infoline 78 604 59 59 78 604 79 79.